ذلك الآيات لقوم يتفكرون وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله حث على الزواج في تيسيره وتسهيله وقال يسروا ولا تعسروا وبشروا ولا تنفروا فصلى الله وسلم على هذا النبي الكريم أما بعد أيها الناس اتقوا الله واعلموا أن في الزواج مصالح كثيرة منها إعفاف المتزوجين وحمايتهم من الوقوع في الفاحشة يقول الرسول صلى الله عليه وسلم يا معشر الشباب من استطاع منكم الباء فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج ومنها كثرة النسل أو طول النسل الذي يكثر به عدد الأمة فقال صلى الله عليه وسلم تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم رواه أحمد جعلنا الله من الذين يزوجون الودود الولود آمين يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أما بعد عباد الله من أجل هذه المصالح وغيرها رغب الشرع في الزواج وحث على تيسير وتسهيله ومن معوقات الزواج منع المرأة من الزواج بكفئها وقد قال صلى الله عليه وسلم إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فأنكحوه إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير منها أيها الأحباب رفع المهور وجعلها مجالا للمفاخرة والمتاجرة لا لشيء إلا لملء المجالس بالتحدث عن ضخامة هذا المهر دون التفكير في عواقب ذلك وقد قال صلى الله عليه وسلم إن أعظم النكاح بركة أيسره مؤونة رواه إمام أحمد. عباد الله إن عرقلة الزواج أو الزواج بهذه الأمور وبغيرها يترتب عليها مفاسد عظيمة منها قلة الزواج بسبب عجز عن كلفه مما يفضي إلى الفساد بين الرجال والنساء لأن منع المشروع يفضي إلى غير المشروع. mbokk yi ginnaaw bi ñu daanelee xutba bi rek dañ koy tënk ci làmmiñu wolof bañ gën koo mën a déglu di sant borom bi nga xam ne moo ni bokk na ci kéemaan yi nga xam ne war nañ cee xalaat mooy mu bindal ñu loo xam ni daa mel ne ñun bindoo ni ñun mu jàkkal ñu ci soxna te yàlla mënoon naa def góor di am soxna ci beneen mbindeef bu bokkul ak doomu aadama waaye itam soxna soos bi ñu ko yàlla defalee daf ñoo defal mu nekk ab daluwaay ñu mën faa dale def suñu diggante maanaam mbëggeel ak yërmande nee na kat lii kat ay kéemaan la yoo xam ne def naa ko njël ñi nga xam ne nag dinañ xalaat di xalam moo tax soxna moom mawadda bi muy cofeel góor dafa war a moom yërmande ji di seede ne amul benn buur bu dul yàlla seede ni seydina Muhammad yonent yàlla la moom day moo ñaax xeet wi ci takk soxna waaye tam ku yor koo mën a joxe nga yombal ko te jàppandal ko moo tax yonent bi ne na ngeen yombal te bu leen jafeel waaye na ngeen bégal te bu leen dawloo sallallahu alayhi wa sallam yéen jullit yi nañu ragal yàlla te xam ni nekk na ci takk soxna ay yiw yu baree bari bokk na ca maanaam ñaar ñi woy dencante yi dañuy mën a fegu mën a aar seen bopp ci daanu ci njaaloo daanu ci mooy yàlla gu bon googu te gis nañ bu ñu xoolee ci jamono ji mooy yàlla googu bari na lool da ngay am borom bu jigéen am ñu ñëw ci kër ga di ko seet si maanaam mu entré leen ci néeg yow nga toog di seetaan daanaka ju nekk fa ay diggante doo ko génn dem seen yoon te yow doo lijjanti yow borom kër gi lu xew doo lijjanti lii nan la amee wala nga am doom bu jigéen nit seet si ko daanaka yow sax yaay sawar wan ko fa mu ne entré ko bàyyi ko mu entré ko ñoom dong ñu wéet ca barab ab diggante doo ko fa génn dem yàlla bu mu la nuyuwaalee tuuti ci xaalis rek da nga koy daal di laaj wax sa waa ji fa mu dëkk moom sa waa ji baax na lool nangam waaye lijjanti woo digganteem ak soxna si nga daganal ko ngir lu bon bañ faa am te loolu yëpp ay responsabilité la yoo xam ne ñun ñoo ko gàddu moo tax yonent bi ni yéen mbaxambaane yi képp ku mën a yor ci kër ci yéen mën a dëkkal mën a dëkkoo na nga takk soxna loolu day mooy muur sa gis ba doo xool leneen lu bokkul ak lu dagan waaye tam mooy ñoŋal sa bopp ba doo mooy yàlla ci mboy njaaloo te it mbokk yi nañ xam ne kat bokk na ci takk soxna njariñ la mooy da ngay am aw askan mooy am ak njaboot
ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni maanaam na ngeen takk ñi ngeen bëgg te ñuy jur doom ndax damay puukare woo sama xeet bu bari bu ëllëgee ci kaw kanamu yeneen yonent yi alayhi salaatu wa salaam. kon loolu itam li ñu ciy déggee mooy day dàqanteeg bu baax ñun jullit yi li ñuy gëmloo ci jamono ji lu ñu gëmloo naan dañoo war a def maanaam planification familiale ndax boo amee qualité dañ naan quantité qualité ko gën waaye ku la ni boo amee doom yu bari qualité du ci juddoo qualité newul ci newul ci bari waay newul ci néewaay ci yar ba la ne mooy boo jaaralee fi lislaam jaarale boo amoon ñaar fukk wala fanweer dina doon qualité waaye boo jaarloowul fi lislaam jaarale boo amoon benn nit du doon qualité ñaata nit a fi am benn doom wala ñaari doom mu tëleen jaxase àdduna yépp yàqal jullit yépp seen dund ñaata nit a fi am ñaar fukki doom wala fanweeri doom ñëpp tegu ci yoon fañ ko jaarale la waaye nekkul ci bëri gi ak néew gi te buñ ñu gëmloo ni ñoo leen di dundal njaboot gi kenn dundalu leen yàlla moo leen yor moo lay dundal yow yàlla bu la seetaanoon sa ginaar gi ci kër gi rek mu jaaxal la ndax doo am loo ko dundale waxuma la ak nag njaboot gi la yàlla jox kon benn borom kër bu mu taxaw naan sama njaboot dañ maa buñ ma yaakaar nangam buñ ma yaakaar nangam kenn yaakaaru la ñëpp yàlla lañ yaakaar yow lanti noor nga rek buy jàllale diw soo ko bañee jàllale keneen jàllale ko kon su ko defee loolu na ko jullit bi di xam bu baax a baax a baax a baax ñu xam ne kon jaamu yàlla yi ci lii kat yéwénal yii nekk ci soxna moo tax lislaam dëggal wala charia yoonal ñu takk soxna waaye soññee tam bu baax ci ñu ko yombalal ñi ko war a denc bu nit ñëwee bëgg sa doom nga yombalal ko maanaam may ko bokk na ci nag liy gàllankoor sëy ba ñu baree bare duñu jublu takk soxna bokk na ca kat maanaam tere gi ñuy teree may soxna koo xam ne war na koo mën a jël maanaam war na koo mën a jël ci maanaam mën naa nekk am nawleem man koo jël waaye ñu baree bari nawloon tega fa ñuy xool mooy fu muy liggéeyee ak lu mu am foofu rek la ñuy xool te fekk ni wow ndoo fa nag du foofa moo tax ñu gàllankoor soxna mu gis ko mu bëgg ko ñu war ko ñu ko war a may ñu gàllankoor ko ci yittey àdduna wala cëri àdduna rek moo tax ñu gàllankoor ko kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu waxoon ni nag moom la ñu war a xool pour maye nit nee na bu leen dikkalee ku ngeen rafet lu jikkoom ak diineem may leen ko soxna bu ngeen ko deful day dina andi fitna ci suuf si dina yàq gu bari yéen soppe yi nañ xam ni yëkkati can yi maanaam la ñuy laaj ci soxna dan ngir di ci tiitaroo may nañ sama doom 1,5 million may nañ ko 2 millions di ko tiitaroo ak di ko def commerce maanaam damaa joxe woon sama nangam kon du ma may sama doom kii ndax du ma mën a fay nangam wala tiraanga yi ma joxoon du ma ko nangam nee na yu mel noonu bu ñu koy xool ci sëy nee na def mel ni def ko dañ koy def genre commerce ak di fexe tam sa doom boo ko mayee ba pare ñëpp di waxtaan naan diw lañ ko may nee na bokk na ci li nga xamante ni nii dana gàllankoor ab sëy tey dana doon loo xam ni xalaatuñu mujjantal ga bu ñu koy def yonent bi salaasam dani day jigéen jëpp barke cib sëyam mooy ka nga xam ni can nga moo ca gën a jàppandi kooku day moo ëpp barke Ahmad moo ko solo kon jaamu yàlla yi nañu xam ne maanaam gàllankoor ab sëy ci yii ma tudd maanaam dana ca juddoo yàqu-yàqu gu baree bari te gis nañ ni yàqu-yàqu gi bari na lool ci suñu réew mi rawatina xale yi ni ñu buure jëm ci mooy yàlla googu ñu tudde njaaloo te li muy yàq bari na lool bokk na ca tamit néew goo xamante ni takk soxna néew na ko te bu nee ngir lan ngir dépense yu ñu cay teg ak jafe-jafe yu ñu cay teg ba ñi koy bëgg du ñu dem pour wuti ko kon tey bokk na ci tamit borom kër gi tam bu yoree njabootam ba yar ko yar bu baax na Seydina Omar defoon rek war na ko borom kër war na koy def yar njabootam ba mu baax mu xool ku baax mu jox ko gis nañ ne kat ni sunu mag ñu baax ñi ña ko daan def rëccuwuñ ko ndax ñu baax ñi fi judd ñi fi nekk ñëpp ñooñu ñoo leen indi jamono mooy seen waajur wu jigéen day bañ koy jox seen waajur wu góor maanaam joxuñu ko woon ngir wërsëg joxuñu ko woon ngir lala dañ koo xool ngir diineem ak jikkoom ak ngoram ñu yëkkati ko dénk ko te daanaka dara lañ ko ci sonalul moo tax gis nga barke ba cay am kon ñu xam ni nag jafeel ko dana waral ak yàqu-yàqu ndax bu ñaar bëggantee ñu jafeel diggante ba rek fa ñuy mujj mooy lu neexul suñu borom te bu boobaa ñëpp ñoo cay am responsabilité ja'alana allahu min alladina yunaffiduna ta'alima rasul fi harakatihim wa sakanatihim tawil lana umrana sahih lana badanan wa hab lana الرشد والتوفيق يا الله ودمرا كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكن لنا عاصما من كل مهلكة ونجنا من بلايا الدهر يا الله والتف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم عباد الله قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله